deug xam nga lay def wañi dundu gi indi jamm parce que jamm moy ndiek bi nga xamne wax deug yalla kune mën nako jënd jamm buñ ko don jaay tay moy ndiek bo xamne kune mën nga ko jënd waye buñ ko amé rek wax deug yalla banex ak dundu ci rew mi yalla mën nañu ko defal ci jamm ibrahima diop mouvement jammi senegal mom lañu séti Salam alaikum Sénégal. Ma ngi len di nuyu kenn ku nek sa tour ak sa sante. Dama né amna lo xamné boko soxla da ngay duggo sa loxo. Woté ñu ñow walu la. Bo soxla commissariat da ngay def allo le 17. Bo soxla information da ngay def allo le 12. Waye bo buggé ku la walu da ngay wo pompier mu ñow walu la. Ngene? Moy 18. Waaw. Sénégal dafa tollu fo xamné war nañ ko walu. Walu ko ci kom kom pour suñu kom kom mi mëna jongonté ak kom kom yi nga xamné yo nek ci sous région bi ba ci bitim rew. Mën nañ ko parce que am nañ ko. Lutax ñu mën ko moy Yalla daf ñoo baccel lo xamné amna ay rew yu ko amul ci rewu Europe bi nga xamné dañoo yakkar na seen doole ñun ba leen talal loxo te ñoom amuñu lolu Yalla daf ñu am ko. Am nañu naaj. Nel ben am nañu souf su doy nel ñaar am nañu or am nañu zikron am nañu gaz am nañu pétrole wa lolu kuko am wax deug yalla organisation rek soko amé na tangé ak jam ci rew moy tax nga mëna développer ba ñëpp daal lay ngoy ci rew rew nak bu dund bi yombé ba ñëpp mën ci jot ku nekk mëna agn ndek ku nekk mëna ndek agn njoganal rer nga xamné suñu jamono imam mo fi amone ci jamono senghor man dama bok ci nga xamne gem na ne mën nañ ko indi wat ba ku nek di mëna agn ndekki rer ñogonal ba fanano li nga xamne moy en coussin ndax rew bu nit ñi lekul duñu mëna joxe sen soxlo bu sen xel dalul